naa li ma de baal ma de fii kër kii bu kounta moom ak kii baal ma de kër kii bu kounta moom lay. waaw saa yu mënu ma dimbali nga naan may kër bu kounta ak yow xanaa gisoon damaa nekk si yoon nga may wax bu kounta dimbali ma booy ba ma sonal de yow lan la dimbali bo ba ma waay lan la. mais sëñ bi nit ki xamoo ko xamul la koy nga koy. lan moo ci sama yoon ci nit ki xamoo yéen dimbali mi yéen jigéen ñi ku nekk sa problème yéen a ko teg ci ay problème yow lan la yow ay du ma sa morom de dimbali bu ma teewaat de dimbali mi waay yéen jigéen ñi ku nekk ci problème yéen a ko teg problème. ay bu bàyyi sama loxo. ok man gis naa si état bi li nga nekk maa ngi koy tub baax mais ni nga mel nii ab fii dafa am ay tali du yoon est-ce que doo dem sa kër wala nga dem fenn nga toog fa. tooguma fenn dimbali ma instant yii xanaa xamoo ku nekk ci problème am ay bor yu mu fay nga naan ma suñu kër laa def sama kër. est-ce que mën nga ma xoolee comme ko bokkal ndey ak baay nga wax ma nan la bu fekkee mën naa si am ay solution. man instant dama dof man sama àdduna yàqu na ça y est man tabaski bi sama jabar topp ma teg ma soog def loo ma lu ma mënul lépp loo ma jënd xar jëndal ko ay cheveux ñawlul xale yi ñawlul ko man sonn naa lebal lépp instant yi day ma dee ça y est. Encore nous les femmes ak góor bu xaru ñun ñoo toog a teg tabaski jarul coono tey yàlla suñu borom nee na soo ko mënee ak soo ko mënul ak bul si sonn waaye ñun ci jigéen ñi nañ gën a xoolaat suñuy taxawaay tey jàppale suñuy góor ndax dañuy sonn di guddee taw guddee bëccëg pour tey ñun seeni soxna pour seeni doom kon nañ am compréhension tabaski du pour concurrence tabaski benn fan la ak ku lu baax ku baax lii daf lay jàngal bu jigéen tax ngay teel a sa vie bi parce que lii mën nga si dem tëdd après say doom ñooy sonn maa ngi koy tub nag. maa ngi xoolal soxna si maa ngi jégalu bu wér man melu ma nii sax tàmm di yóbbu jigéen mais damaa jënnaxee sama bopp bi dem na boor yi sonal ma ku nekk di ma woo pour ma fay ko instant yi nii xamatuma fu may teg sama tànk waaye li nga wax nii maa ngi ci bàyyi xel bu baax tabaski benn bés la nañ def lu ñu mën suñ tëddee nelaw maa ngi jégalu yow moom soxna su baax nga amagoo jëkkër naa la def ñaareel xoolal kër bu kunta gis nga boo jaadee ne le première rue à gauche fa la dëkk. ok merci beaucoup. jërëjëf waay. bu def naka sudu noonu waaw bu def naka sudu noonu